Assalamualaikum mbokk yi tey noo dikk si clases básico de español y wolof, wolof y español. Hola amigos y amigas, hoy venimos con las clases básico de español y wolof y bueno, hoy vamos a aprender la geografía para poder explicar un poquito a la gente que quieren aprender tanto la geográfica como la lengua. Bueno, algunos están interesados con la geografía y algunos con la lengua. Bueno, aquí estamos, no se trata de que somos profesionales, pero hacemos todo lo que podemos y tratamos de ayudar y la gente que la verdad que lo necesitan. Bueno, no ngi fi pour mën a leeral tuuti géographie li ko waral dama am tamit ay xarit yoo xam ni saa yu nekk dañ maa laaj diggante Europe ak Amérique daan ko dox ak et cetera et cetera te xam naa ni loolu ñàkk xam géographie moo waral loolu et bueno léegi-léegi dañuy dikk ci géographie ngir man expliquer ñaata continent moo nekk ci kër adduna bi ak ñaata dëkk continent bu nekk ñaata dëkk moom la am ak géej yi nga xam ne noo wër continent. Bueno, como lo veis aquí, comme ni ngeen ko gisee aquí estamos y esta es la mapa del mundo mooy map adduna bi dëkk yi ak continent yépp noo ngi ci biir. Léegi bu ñëwee si fii nii dañuy am continente América. Bueno, vamos a escribir los nombres. América lii continente América la bu ñu ñëwee si fii dañuy am Africa Farafina en nuestro idioma antes nuestra historia de los tatatabuelas. Y si venimos aquí desde acá tenemos Europa. Si bu ñu ñëwee si fii desde este punto hasta aquí tenemos Asia, es el continente más grande del mundo. Asia mooy continent bi gën a mag ci kër àdduna mooy Asia. Fii nag dañuy am Océania bu nu tàmbalee ci fii ñëw ba fii están Australia y Nueva Zelanda y hay más países. Bueno, léegi bu ñëwee si dañuy am Antarctica fii zéro pays kenn dëkku fi. Antarctica lépp glace la amul suuf. léegi bu ñëwee si Amérique am na 34 países am na fanweer ak ñeenti dëkk bu ñëwee si Europe am na ñaar fukk ak juróom-ñett juróom-ñaari dëkk. bu ñëwee si África aquí tenemos 54 países. Bu ñëwee si Asia tenemos 48 países. Países mooy dëkk. Continente Africa rek benn continent la. bu ñëwee si Océanie tienen 14 países. Antártida 0 países. yii nag mooy dëkk yi ngay xam ni continent bu ci nekk ak ñaata dëkk moo nekk ci biiram. Africa am nañu 54 países. América tenemos 34 países. Asia tenemos 48 países. Oceania, bueno, tenemos 14 países. mooy dëkk yi nekk. Oceania fi la Australia nekk. Australia, Nueva Zelanda, fii nii si la Chine nekk. Asia si la Chine nekk, fi la Japon nekk, India, Russia, Europe fi la Allemagne nekk, Francia, Suècia yi Norvège, Inglaterra, Amérique. Bon bu ñëwee ba fii Amérique am na Amérique del Norte y Amérique del Sur. ñoom américains yi ñoom ñeneen fii nii dañ ko xaaj diggante Amérique del Norte fii la Amérique nekk, Canada, México y estas islas de Jamaica, de Cuba, de République Dominicana, Haïti. bu ñëwee si fii nag si suuf nag dañuy am Argentina, Chile, daanoo am tamit Brésil, daanoo am Panama, Nicaragua y estos países na. América, Sénégal, Mauritania, Gambia, Sudáfrica, Egipto, Marruecos y estos países.
La verdad, muchísimas gracias y esto es un poquito de explicación para que así, bueno, algunos que no saben eso ya van formándose con eso, ¿no? Ya, y venimos con los países y sus capitales la próxima vez. Muchísimas gracias, espero que eso sea un gran ayuda y yaakaar naa ni lii di leen jàppale ngeen gën a mën a xam dëkk yi ak continent yi bu ñu ñëwee si fii nag lii lépp ngeen di gis lii nii lépp ndox la li ko wër gis nga continent yi yëpp diggante yi ngeen di gis yëpp ndox la ndox la ndox la ndox la ndox la ndox la lépp ndox la li ngeen di gis nii nu marqué que mooy suuf si na ok maa ngi leen di remercier y muchísimas gracias na